Salam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax gars yi abonné leen aimé partage vidéo bi gars yi Pape Djibril Fall day bi mu demee France jooy rek moo ko dese woon fu mu dugg gars yi na ko baaxul ay parrainage la doon wut gars yi ñëpp a ngi ci Ousmane Sonko di xaar ñëpp kenn desul Pape Djibril Fall ay jooy rek a ko dese laa la wax nii xam ngeen lan la wax moom Pape Djibril Fall de ne ku am député yoo xam ne mën nañ la parrainer jarul ngay dem si nit ñi naan da ngay wut ay parrainage loolu soxor la quoi loolu iñaan la waaw yow xam nga ne da ngay modèle quoi pour lan ngay xañ yeneen nit ñi nga xam ne amuñu ay député amuñu dara lu dul ci nit ñi lañ ko yaakaaree te nit ñooñu noonu nag Ousmane Sonko lañ dencal seen carte yi loolu nag moom metti Pape Djibril Fall tuuti mu jooy laa la wax nii day wax ba nga sentir ne kii nii xolam daal neexul quoi mais gars yi mais doo leen wax Ousmane Sonko nag ngir yàlla mu yërëm gaay ku jekku da ngay baale quoi ñëpp xam nañ ne nit ñi ñëpp Sonko lañ àndal kenn du fi parrainé kenn Sonko rek la ñuy xaar mu génn wala fekkee bokkul ci élection yi ki nga xam ne moom la fi teg moom la ñuy parrainé ñun ñëpp loolu la ñu xaar quoi gars bu yeboo ngeen noppalu quoi yeneen député bojo yi nii bu yeboo ngeen noppalu gars yi Sonko la ñuy xaar de dans leen seen carte rek di xaar Ousmane Sonko man nag Pape Djibril Fall moom vraiment sama nit la woon quoi mais léegi moom dama mel ni dafa xaw a jéng quoi c'est que politique nag moo mel noonu ku bëgg dara rek foog da ngay bàyyi dara da ngay def dara quoi mooy loolu Pape Djibril Fall su ma nekkoon yow damay bootu ci ginnaaw Ousmane Sonko waaw comme ni ko gars yi commencé defee waa APR yi candidat yi nga xam ne génn nañ ci Macky Sall instant bii nii bëri boo dégloo seen discours rek dañuy bootu ci kaw Macky Sall ci kaw Ousmane Sonko xaw ma ndax dil la wala dañoo bëgg rek seen affaire dox mais dañoo bootu ci ginnaaw Ousmane Sonko mais gars yi abonné leen aimé xaar leen ñu ci yeneen vidéo jaajëf gars yi